أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد التور مديم بيري asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba waaye di yeesal sunu jaayante ca murit bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall tey de àllarba tombeek 3 septembre ñu ñëw tey fii ci jannatu Baye Fall ga tey jii di bis bi nga xamee ne moom la Sëriñ Tuubaa gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall te jàmbaari lislaam ja daan ko taxawee muy Serigne Bassirou Fall alquran di santaat bu baax a baax ñu ñëw fi tey ngir taataanal leen liggéey bi nga xamee ne tey mu ngi fi waaye taataan kàddu yi nga xam ne dana bàyyikoo ci kilifa yi waaye borom xam-xam yi ak mbooleem waañ yi nga xam ne ñoo nekk tey fii tey wër penc mi yëpp danañu ànd ak yéen topp liggéey boobu ànd ak yéen saytul leen liggéey boobu ngeen ànd ak seen Laylan TV ataan mboolem liggéey boo xam ne mi ngi am ci biir kon dañuy ànd ak yéen rek toppal leen liggéey boobu incha allah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sëñ Tuubaa gërëmoon na ko sa maam. waaw ñu ngi siyaar bu baax a baax ñu nuyu suñu siyaar yi itam ñu tàmbalee ko ci fàttaliku jëmm ju tedd ji nga xam ne moo sampoon bis bi muy sëñ Bachir ni ko alxuraan indee rek wax yonent bi ak saxaaba yi duñ la jegee nii ñu la jegee duñ la jegee koo xam ne du woon ma tariixa waaye ma sharia la woon la amoon kër Cheikh Rafal yëpp la amoon bunti kër yi diini yëpp la amoon liggéey bu ndax bis bi mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Rafal amee lu mu mënta ñàkk te taxoon koo jógee Njara taxoon koo Cheikh Serigne Touba Khadimou Rassoul yaakaar ba am ci mu toll ne li mu ci am mu amee ko ci bis bi moo tax daan wax ne ñaari weer yi sama weer muy weeru koor ak weeru gàmm mu ne weeru koor ci laa gisee sëñ gàmm weeru gàmm ci laa gën a àddina ci laa amee li ma moo tax tey buñ koy célébré woote ko muy loo xam ne ku am dara ci sëñ Touba rek am nga la war ndax yoon wa nga jaar ba mën a am ba mën a mos nga mos ci sëriñ Cheikh Rafal xam ne kon ñu ngi ziar sëñ Rafal de wér di ñaan itam mooy juróom bu fekk di sëñ Cheikh Fall xam ne itam dafa ànd ak sëriñ bi liggéey bi dafa mën a ñu baax Bassirou Fall alxuraan ak sëriñ Aliou Fall sëñ Mbacke Fall ñu yàgg ko illallah, la ilaha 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 illallah. أكرم بربك
أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء